yonent yi yàlla yónni yépp li tax mu yónni leen moom mooy ñu wéetal jàngal nit ñi lan moom mooy tawxiid mooy wéetal yàlla. lii mooy mission wu yonent yépp. naam yonent yi ñëw yépp seen mission mooy tawxiid. téere yu wàcc yépp seen mission moom mooy tawxiid ndax nit ñi mën a xam dëgg-dëgg kan mooy yàlla wéetal ko jaamu ko moom kese te duñ ko bokkaale dara ak lenn subhanahu wa taala. yàlla rek lañ war a jaamu, yàlla rek lañ war a yaakaar, yàlla rek lañ war a wóolu, yàlla rek lañ war a ragal. allahu akbar. boo jàppee nag li yàlla moom li nga jox ko keneen rek mooy bokkaale nga yàlla. te waxoon nañ mooy mbugal wala boog danger yi nekk ci bokkaale. bokkaale nag dafa sew, nit mën na ko def te du ci bàyyi xel. moo tax ñu war a jàng ba pare di ñaan yàlla nañu yàlla musal ci bokkaale. ba pare nag teg suñu tànk nag ci yoon bi yonent bi tracé woon sallallahu alayhi wa sallam. subhanallah. bu dee jàpp nga ni keneen moom moo mën a lor, keneen moom moo mën a protéger, ku dul yàlla mooy bokkaale nga yàlla. ba tax na soo nekkoon ci oto bi xaw a yëngatu mel ni accident rek nga tudd diw, jàpp ni diw moo lay sauver, bokkaale nga yàlla. fexeel ba bul dee ci loolu, tuubal gaaw. nga nekk ci avion bi yëngatu, subhanallah, nga xam ni fa ngay xam ni yàlla rek, lu dul yàlla neen la. allahu akbar. mu am secousse nga tudd keneen ku dul yàlla, jàpp ni kooku mën na intervenir jàpp ci, bokkaale nga yàlla. subhanallah. booy génn sa kër nga jël ndox sotti ko sa buntu kër, jàpp ni boo sottiwul ndox rek dangay alku, bokkaale nga borom bi subhanahu wa taala. soo génnee sa kër jàpp ni boo dajee ak ku góor rek sa journée du baax, bokkaale nga borom bi subhanahu wa taala. subhanallah. boo jàppee ni boo dajee jigéen rek tey moom doo sa commerce du marché, bokkaale nga borom bi subhanahu wa taala. boo demee sa place takk téere, jàpp ni boo takkul téere rek da ngay alku, takk place bi yépp ay téere am yoo fa wis, jàpp ni sa njariñ ak sa lor ci loolu lay nekk waaye du yàlla, bokkaale nga borom bi subhanahu wa taala. dafa sew ak a sew mbokk yi. naam jàpp nga ni keneen moo la mën a protéger ba tax na da nga takk téere ndax kooku noonu protéger la, bokkaale nga borom bi subhanahu wa taala. yàlla rek, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. yàlla yow rek la ñuy jaamu, te nag ci yow rek la ñuy sukkandiku. allahu akbar. tawxiid, wéetal yàlla, doo ragal, da ngay féex, tu es libre. soo gëmee yàlla wóolu ko da ngay libre sa àdduna. waaye nag boo gëmee yàlla ci làmmiñ, waaye nag wóoluloo yàlla su mettee, su situation yi jafe ñëwee, nga fàtte yàlla dem ci leneen, dem ci keneen, torox nga. sa bàmmeel kenn du la fa fekk. allahu akbar. wallahi yow rek ñaata guddi nga fay paase. allahu akbar. al qabru qabla al azabi azab. bàmmeel daanaka bu mbugal amul woon sax daanaka mbugal la. subhanallah. yow rek di nga wéet ak sa borom, yow rek kenn du intervenir. kon wéetal yàlla rek moo wóor. moytu dugg ci bokkaale ak a sew. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ñaan bi mu ñu jàngaloon mooy di ñaan yàlla na yàlla musal ci bokkaale bu ñu xam ak bu ñu xamul. allahumma inna naudu bika an nushrika bika shay'an na'lamu wa naudu bika mimma la na'lamu. nañ koy ñaan tout le temps yàlla ñu ngi lay ñaan nga musal ñu ci bokkaale bu ñu xam ak bu ñu xamul. musal ñu ci, ñu dugg ci, moo xam ci wax, ci jëf. subhanallah. dem ba jël tuur di rendi ndax jàpp nga ni lii da nga ko war a rendi ndax jinne yi, da nga war a tuur ci ginnaaw. am nga sa garab, am nga partie boo xam da nga ciy def tuur, moo xam deret wala soow, sinon rek du baax. yaa ngi bokkaale borom bi subhanahu wa taala. subhanallah. sa examen yi ngay defi, subhanallah, boo demul ñu jox la téere nga takk yaakaar ni loolu moo lay dimbali, waaye du yàlla. subhanallah. perte nga. examen bi jàppal ni examen bu gën a rëy nag mu ngi ci kanam, moom mooy yawmal qiyaama. nga nar fa perte, nar a dem safara nag ba faw. laa ilaha illallah. booy def examen jàngal nga wakkiiru ci yàlla, sujjóot, ñaan. bul dem ci benn sëriñ, bul dem ci benn seetkat, bul jaay sa diine, bul perte sa diine, bul dem safara, bul tànn safara, déedéet.
wóolul yàlla bul dem ci benn sëriñ. soo demee ci sëriñ ndax sa examen ndax lan mooy que ni voyage ndax lan mooy que ni sa commerce nga dem ci seetkat yooyu seetkat yi ñu wax la sànni ay petaaw jël suuf commencé wax naan da lay defaral listixaara mbir yooyu boo fa demee 40 jours boo ko jullee yàlla soxlawul te nag bu la waxee nga gëm ne katuloo jullit laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla déggloo ñu diine demal nga jàngi sa diine avant dee di ñëw demal nga jàngi sa diine avant bàmmeel ñu la fay yóbbu demal jàngi sa diine avant ngay dugg safara yal na yàlla déggloo ñu diine def ñu dëgg-dëgg jullit dëgg-dëgg ñu koy wéetal jaamu ko moom rek subhanahu wa taala wóolu ko moom rek yaakaar ko moom rek topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam comme nu ko saxaaba yi toppee woon comme nu ñu déggee woon diine yal na yàlla def ñu dëgg jullit jéggal ñu boole ñun ñëpp min ahlil janna musal ñu ci bokkaale ak lépp lu ciy yóbbee amin ya rabbi